wax ñi ngay def lépp dara man ci rasulun safar waana bidawayi dol makka yaale mu sëf juróom-ñaari gëlëm sëf ko wurus bam fees boole ko ay jaam yónnee ko rasulullah rasulun safar waana bidawayi dol makka yaale gëlëm la ñëw Abu Jahl kar gëlëm yooyu yóbbu ko këram rasulun safar waana bidawayi dol makka yaale mais état bu toll nii yaman du jëflante individuel benn doomu aadama baa doole bu ne ci dëkk bi rasulun safar waana bidawayi dol makka yaale mu daal di jël gëlëm yaa rasulullah def ñetti fan rasulun safar waana bidawayi dol makka yaale mu ne ko dama leen ay ñaan demal Aboubacar ci Abu Jahl ne ko dama jox sama gëlëm rasulun safar waana bidawayi dol makka yaale mu dellu ko Abu Jahl sangu adduna ak alaxira musaluk adduna ak alaxira nee na nga jox ko gëlëmam yi rasulun safar waana bidawayi dol makka yaale mu ne ko du ma ko ko jox ndax gëlëm yi maa ko moom ñu dem ci buuru Makka mu ne nañ dajale dëkk bi rasulun safar waana bidawayi dol makka ñu yaale daje ñoom ñëpp ca Kaaba ga rasulun safar waana bidawayi dol makka yaale Abu Jahl yaay mag ante jogal nga wax ak gëlëm yi bu dee yaa leen moom mu toog mu ne leen bi xàq laata rasulun safar waana bidawayi dol makka yaale man leen ay laaj bi xàq laata wal Uzza wal Manaata wa Hubal kan mooy seen borom rasulun safar waana bidawayi dol makka yaale gëlëm yi ne wërën wan ko gannaaw di duñ ñi rek rasulun safar waana bidawayi dol makka yaale karkarloo affaire Souleymane Bil Hasim sabaho dol makka yaale ba ñàkk tooy xepp ni mbër muñ daane wuru sa jot affaire Souleymane Bil Hasim sabaho dol makka yaale gaa yi ne ko kay toog ne te jox xale bi mu jóg affaire Souleymane Bil Hasim sabaho dol makka yaale Rasulullah ne ba jàkkaarloo gërëm yi ne man leen ay laaj bi xàq ki car asamaan si mu taxaw te daanu affaire Souleymane Bil Hasim sabaho dol makka yaale rafa samawati bi xayri hamadi affaire Souleymane Bil Hasim sabaho dol makka yaale wa basata al arda bi qudratihi affaire Souleymane Bil Hasim sabaho dol makka mu yaale xotti géej yi ndox mee walwali xotti dex yi ndox mee walwali muy sotti ndox mu ko leew doom affaire Souleymane Bil Hasim sabaho dol makka yaale mu wàcc ci montagne yi wàcc ci xur yi wàcc ci li nga xam ne mooy suufi joor yi affaire Souleymane Bil Hasim sabaho dol makka yaale ji ci gànja ji ci kaani ji ci papaaya ji ci xay lii weex lii xay lii sacc lii neex lii saf suukar lii lewet affaire Souleymane Bil Hasim sabaho dol makka yaale man yore la yéen gërëm yi ku leen moom haramun alayhi naarun xalbun abo dol makka yaale juróom-ñaari gërëm yi yaa yëkkatee ndoo seen baat yi haramun alayhi naarun xalbun abo dol makka yaale noonu hadiyatun min Malik ibnu Dinar maliku Yaman haramun alayhi naarun xalbun abo dol makka yaale illa Muhammadu rasulullahi nabiyullahi fi Makkata haramun alayhi naarun xalbun abo dol makka yaale rasulullahi gañe fore saba huwa sirru sirrullahi si wujudi dol makka yaale ne baru ji rasulullahi de bu fekkee dafa am xar baax dañ ci xam dara huwa sirru sirrullahi si wujudi dol makka yaale ëllëg sa ñu fekk rasulullahi mu ngi waaraate huwa sirru sirrullahi si wujudi dol makka yaale waa ji yaa bëri wax man laay ñaan garab gële boo ko mën a woo mu waaxu ñëw ba ci yow seede ne yónnante nga man danaa seede ma itam ne yow yónnante nga rasulullahi yàlla ne ko suuf si garab bi rasulullahi yéeneen ci loxoom lu mu leen sant def leen ko moo tax ñu bind leen ci leeram lañ leen bindee ci leeram ngeen di meññee ci leeram ngeen di tontóore ci leeram ngeen di sëqee xob ci leeram ngeen di màggee ci leeram ngeen di dee ci leeram ngeen di doxee dana doxal rasulullahi ne ko garab gi kaay garab gi ne ñogee di dox ba yegg ci rasulullahi sëpp ñaari waan xaasam ya sujjóot ne ko ashadu an la ilaha illallah wa ashadu annaka rasulullahi arabi yu ba sukk tànkam yi ci suuf ne ko ashadu an la ilaha illallah wa ashadu annaka rasulullah جاءت لدعوته أشجار ساجدة تمضي إليه هذا زاخر بلا قدم مولاي صل وسلم دائما أبدا حبيبك خير خلق كلهم جاء لدعوته أشجار ساجدة تمضي إليه هذا زاخر بلا قدم مولاي صل وسلم على حبيبك
ومنيتم ميرا وما لقيتم درا فيما بقيتم ولا فد فوقكم ولا سلت يداكم جاءت لدهوتي أشجار ساجدة تمشي إليه تمشي إليه على ساق بلا خدم ساق موي بيرو غا تمشي مو ngay dox على ساق ak peer ba بلا خدم te yoru ci tànk waa ji tuub fi mu toog rek benn sàmm yet moo dem ñuy gëm a di yàlla sàmm ci raw ndax li mu gis ci xàll bi tax façon rab bu ne fu koy gis ci àdduna buy dugg ci àll bi day gis ndox gis xeeti garab yëpp moo tax lu gëm looy ko yàlla yomb day jàpp mbëtt xam bar jàpp till jàpp yàpp wu ne lay am jàpp badom jàpp kiwél léeg-léeg mu ray kooba moo tax neexutu gëm loo yàlla mu fekk Rasulullah yi ngay waaraate mu ne hey yow mu bëri wax bi loolu lañ ko daa wax bi yaa bëri wax wala ñu ne ko jirima Abdou Moutalib wala ñu ne ko Ibnu Kafsata kat liñ ci jublu mooy yonti yàlla Ismaïla xar nañ ko jotee woon kuy moo tax ñu naan ko doomu xar mi wala ñu ne ko abtar ndax amul doomu góor doomu jigéen rek la am arab ko amul doomu jigéen duñ la nawloo doomu jigéen kese duñ la nawloo moo tax ñi ne jigéen ñi dañ leen ay dimbale dañ leen ay nax dañ leen ay jëriñoo yëwut yi seen jamono jigéen ju am regal duñ bokk ak moom lekk ndax nee nañ jigéen sobe la nasaraan yi seen buur yi dañ daan ber jigéen ñi ko soxla jigéen dem génne ànd ak moom wàcc bu duggaat ci biir moo tax amul woon famille arab yi nee nañ jigéen day tardeel nit mënta xeex mënta liggéey jaru can ku am doom bu jigéen dañ ko yóbbu marché jaayi ko boo ñëwee Moustapha Samb ne man mën naa fukki junni Adama Ndaw ne ko man mën naa fukk ak juróom ku ëpp njël rek ñu jaay boo amee jabar ba jabar ji màggat jural na la njaboot nga jël ko dem jaayi marché def seeg doom yi boo amee jabar bëgg doom ju rëy te gudd te am doole te ñeme nga jël sa jabar jox ko famille boobu ñu def fa ñaari weer fekk set na bu ëmbee nga jëli sa jabar luye arab yi dañ daan luye jigéen bu sa jëkkër dee te amul ak ko la doon góor ay ñëw rek ci yow jël mbubbam wala kaalaam téye ko ci digg bi ne ko ji nga ni ma moomee mbubb mii noonu laa la moomee toppal sama kaw jigéen amul na jaay amul bay moo ko jur de waaye amul càmmeñ moo bokk bay de waaye dootul càmmeñ na jaay moo yaay ma bokk de waaye amul ko jigéen daal seen la moom daal benn baay la boo xam ne dafa juux yàlla daf ko indi pour sonnal ñu rek loolu lañ leen jàppee woon Seydina Omar nee na ñaari yëf laa def benn bi bu ko sama xel dajee may jooy benn bi bu ko sama xel dajee rek jàpp ma bu tàndarma di ñoraat may tabax ab estati di ko jaam léegi-léeg ma ñëw sukk ci moom sotti ci sàngara ne ko maa bëgg nga ñaanal ma maa ngee dem saam sama yoon neex bu ma demee ba mu waada ut dara amatut ma toog ba lëndëm gi dugg ma yor dugg ci biir néeg bi ma def yàlla ji fàqloo bi ñëw tas ko ci ndab li waa kër gi reeree ko mu ne noonu laa di def yàlla ji ba yàlla ji jeex bu tàndarma ji ñoraatee rek ma tabaxaat yàlla mu ne loolu ndof googu bu ko sama xel dajee damay dee ma ne man nekk duuma woon nit mu ne bi ci dee dafa am doomu jigéen bu rafet xale bi dem ba am fukki at ak benn mu togg ko bis jëma moom côté Yaman doom ji foog ne fay tukki mu yegg si ba ci àll bi de gas doom ji de ko wàqi de gas doom ji de ko wàqi ba pax mi gudd te yaa mu takk doom ji muy ko
ko yërëmtaloo bàyyi mu ne ma kutum ko dugal ko ci biir pax mi suul ko loolu sama xel bu ko dajee soxal googu ak ñàkk yërmande googu rek mu jooy Rasulullah ne ko looy jooy mu nettali ko Rasulullah ne ko l'islam ku ci dugg yàlla toppatul la dara seeta day yetukat bi góor gi doon nettali juróom-ñaar fukki doom yi jigéen nga suul leen yàlla dem ba malaaka mi ñëwal